أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين يا أهل الدار الأرقام ينوى كرجي ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara seen mbokk Mor Binta Mbub ànd ak yéen ci seen tafsirul Quran sootu Xaasiya maa ngi jox kenn ku nekk ci yéen loxo di ko yaatalal li nga xam ni mooy sama kanam di ko wàcce ci sama biir xol di leen siyaara di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yéen itam bu leen nuy fàtte di ñaanal ndax alquran fukki aaya képp téeméeri aaya boo ko ci jàngee wala fukki aaya ngir jaamu ko yàlla màggal ko soo taxawee loo yàlla subhanahu wa taala leeram dina la ko may ci kattan yàlla waaw kon sootu xaasiya daa bokk ci tur yowmal xiyaami ndax day muur mbindeef yépp ci tiitaangeem bismillahi rahmaani rahim bokk na ci saar yu wàcc màkk ñaar fukki aaya la ak juróom benn allah taaka ndax dikkal na la maanaam rek xat ataaka dikkal na la addisul xaasiyati xew-xew aji muur mbindeef yi ci tiitaange muy yowmal xiyaam waaw yàlla newu joon am na ay kanam yowmay si bis booba bis yowmal xiyaam xaasiyatun kanam lay koy aji torox di aji ragal di xembal amilatun di aji jëf naasibatun di aji sonn maanaam muy yukki fu mu toll fu nekk dana fa dem ndeysaan jublu côté bu nekk boo boolee amilatun naasiba muy saatu nasabin wa taab di bo jor boromi coono rek ak lot bi salaasili ca ceeni wal axlaal ak jéng ya yàlla nañ ci yàlla musal foo ko fekk rek mi ngi yukki nee na ceen yooyu muy wax nga xam ni mooy xew foofa ca bisu yowmal xiyaam ak jéng ya coono ba la ko waral bi saw bi jari salaasili ci sababu bijji xëcc gi ñuy diri jéng ya ceen ya wa am li asxaal ak yanu gax yu wa kasaalika yaxuduuna fi naar dañuy xuus ci safara xaw dal yi bi kem ni giléem di xuuse fil waxli ci ngiro wa suud wal ubuut ñuy yéega ko wàcc fi talaali naar ci tundi safara yàlla ci yàlla musal qaala taala yàlla nee na ci alquran isil axlaalu jamono boo nga xamee ni gax yow muy jéngee fi anaaxi mi seen loos ya wa salaasilu ceen ya yushabuuna ñu leen diri di leen sóob fil amimi ca lakk wa muy ci safara te nu ngaj mu tàng ma suma fi naari yus jëroon topp ñu leen di xamb ci biir safara lii day mu ni waasa lii jasaun ak pay la limartakaboo lañu toggoo min irahati abdaanim fi sahawaat ak pay la ci nañ doon nooflaaye seen yaram ya ca bànneex ya yàlla nañ ci yàlla musal loolu mooy amilatu naasiba tasla dana jaaru moom aji dugg ca safara naaran safara amiyatan wadaaji tàng jeer wadaaji lakk tusxaa def na ko nàndal min aynin ci bëtum ndox aaniyatin bu daaji saas ndox fii ci àdduna mi ngi baxe ci
li nga xam ni mooy 100 degré bu demee ba am 200 degré commencé di évaporer di ngeer ba jeex waaye fee ci àllaaxira nag évaporer du fa am lépp lu mu baax rek tàngaayoo dana ko téye loola la ñuy naan laysa lahum de di leen ñeel taamun aw ñam illa min dariin lu dul ñam woo xam ni garga mboose la nga xam ni daaba ji nga xam ni moo gën a yaatu put moom sax du ko lekk du ko for te ñoom dañ leen ko leel yeneen ci yàlla musal fa la ko daabay wàcc de bu ko gisee xeetu ñam woowu lañ leen di jox ci safara ñam woowu la ñam daan baaxoo du ca nekk ndax ñam da lay suural wala mu jox la duufal la may la yaram ñam fee nag laa yusminu du duufale wala yox ne du jariñ min juin ci ab xiif yàlla nan ci yàlla musul ñam boo xam ne laa yusminu wala yox ni min juin mooy ñamu safara moom la ñuy lekk te safara nañu xam ni tàng goog mu tàng uqidat alayha muddatan tawila xam nañ ko diir bu yàgg fa fil hadis ahmiya alayha alfu sannatin atahmarat xam nañu safara yonent bee ko wax junni at bam xonq coy suma uqidat alayha ñu taal ko alfu sannatin junni at atabyadat bam weex tàll suma uqida alayha alfu sannatin ataswadat ñu xambaat ko ba mu ñuul kukk diiru junni at feye sawda ma nga ñuul kukk lëndëm tërëj muslimatun safara wu xonq ak wu weex ak wi nga xam ne daa ñuul benn bu ci nekk nag ak degareem cen la muy lakke yàlla nañ ci yàlla musal nañ yàlla musal ci safara waaw kon safara moomu laa yus ñam wa fa nekk laa yus mi wala yox ni min jooyn wujjoon am na ay kanam yow may simbis booba naimatun aji nooy lay doon di aji xéewlu kanam gu rafet lay doon li sax yaa ngir jëfum jëwoon ci àdduna topp yàlla gaa tax boo gisee borom rek gis kanam nga na mu yàllee na mu amee mbégére yàlla nañ ci yàlla boole saxal nu jaamu yàlla raadiyatun aji gërëm lay doon ci àllaaxira ngir la mu gis ci yoolam fi jannati nekk ci ajjana yoo xam ne aaliyatin aji kawe lay doon issan wa maana ajjana ju kawe laa yusmawu deful dégg fiyaa ci ajjana laaxiyatun ay neen comme ni muy amee ci àdduna lu kër sori ak milieu bu mu mën a nekk boo fa nekkee dégg ci mbedd mi lu la neexul dégg fa ay coow yu amul benn maanaa kon kër gu ligg si dëgg ma nga maal jann yàlla nañ ci yàlla boole fiyaa nekk na fa ay nun bëtu ndox boo xam jaariyatun aji daw la nga xam ne du arrêté mukk te du am facture fiyaa nekk na ca sururun ay lal marfaatun yu yëkkatiku saatan wa qadaran wa maalan jëmm ja ak daraja ja ak barab ba lal yoo xam ni day nekk ca kaw jamono bu saxel nekkee ci yéeg lal yi automatique la muy wàcce boppam nga daal di yéeg ci lal bi mu fettiwaat ca lal bu nekk am na pavillon boo xam ni lay màndargaal guddi bu dikkee automatique la muy wàcce boppam lay màndargaal bëccëg ñuy yëkkati seen bopp yàlla na fa yàlla boole waaye dugal nu ci waa ko waa bu ne ak kopp muy ay goblet kopp yoo xam ni du am buum mawduatun yoo xam ni yu ñu tëral la ci peggi sew nda yu ñuy naane ngir naan war na maarixu ak i ngegenaay masfuufatun yoo xam ni yu ñu gëngale la
lennam ci lenn rangale leen nee na ca lal ya wa sarabiyun ak i sarvet muy ay darab mabsusatun yoo xam mabsusatun yu ñu lal lay doon ca lal. suñu borom mu nuy misaalaat beneen misaal ci giléem yàlla ni ginnaaw bu mu nu waxee loolu mu ni afalaa yansuruun ndax duñu xool ñoom yéefari xoolu waaru ilal ibili ci giléem kayfa xuliqat naka leef ko bindee. allahu akbar. giléem suñu borom tabaraka wa taala bind ko bindin boo xam ne ci kartan gi ak muñ gi aw mar kenn xamul rek li nga xam ni moo nekk ci ay giléem ci ay kiimaan li nekk ci moom lépp. waaw ci yenuy bagaas dem fu sori ak soowma yépp te ci biir giléem boo gisee mu mën a muñu mar am na ci sëbritam ci biir pàqam ay mbuus yoo xam ne ay réservoir lay doon bu naanee ba màndi mbuus yooyu da koy remplir moo tax mën na am fukki fan wala lu ko ëpp du naani ndax day duñu ndox jamono boo xamee ni mar na rek daal di xëcc benn mu dikk ci poften mi mu seral yaram bu demee bu mbuus yooyu jeex ci amul fu mu naane su ko defee jigéen bi yàlla bind na ci loo xam muy boos bi moo koy indil remplacer lu mel ni ndox. waaw wéy la samaa yi ñu xool asamaan ndax lu ñu xool asamaan kay furufiat naka ñu ko yëkkatee. wéy la jibaali ba tey ñu xool xeer yi montagne yi kay fa nusibat naka ñu ko sampe. wéy lal ardi ba tey ci suuf si moom itam kay fa suteet naka lañ ko tàllalee. waaw lépp boo waree giléem gi jaar ci suuf si asamaan si tiim la nga romb montagne yi xoolal yooyu kiimaan yu daje. waaw yàlla bind giléem mu nangu goo xam ni lu gone ndaw mën na ko womat mu topp ko di ko yësloo di ko yëkkatiloo. giléem moomu nag li ko fi remplacer ci daaba yi mooy li nga xam ni mooy avion. xoolal nim ko nuroo ca gaaxee muy laafi xoolal ni muy yéese ak na muy jóge yooyu yëpp ak na muy naane bala muy dem ni avion di def recevoir plein bala jóg yooyu yëpp xoolal ni giléem mën a muñe ay kiimaani yàlla la. waaw mu ni ba tey fa sakkir waareel fàttali leen xéwali yàlla yi ak tegtali tawxiitam innama anta xamal ne yow mu sakkirun kuy waaree nga. waaw dañ laa waareel rek waaye lasta déet yow bi mu saytir ci kuñ jox pouvoir ku ñu xiirtal alim ci seen kaw nga mel ni buur ak i dagam déedéet santu ñu la loolu. illa man tawalla ndara ki nga xam ne dëdd na wàllif gëm yàlla wa kafara mu weddi alquran kooku day yàlla la dalloo ci kawam fa yuasibuhu dana ko mbugal allahu yàlla ala saabal akbar mbugal gi nga xam ni mooy gade aji rëy muy mbugaluk àlaxira gu ndaw gi nag mooy àdduna yàlla nañ ci yàlla musal. xam nga ni safara wi balaa mu fi ñëw ba maam aadama soxlaa safara jibril alayhi salaam yàlla da ko ni jëlal ci safara lu day ni sarra jox ko aadama mu daal di koy jël moom jibril indil ko aadama teg ko ci benn montagne ba daal di seey mu daal di koy delloo
ñu sang ko ci juróom-ñaar fukki dex wala ñu xaaj ko loolu la ni atom ci safara wala ñu xaaj ko bokk juróom-ñaar fukki yoon jël juróom-ñaar fukkeel ba indi ko àdduna teewul mu bëgg a tukkal àdduna ba mu ko defee ñu delloo ko saxaar sa di tàngaay wa des fi wóotu safara wooye aadama soo koy mën a jëfandikoo moo tax mu ni safara wi juz'un min sab'ina juz waaw parti la bu ñu jële ci juróom-ñaar fukk xaaj ci tàngaayu safara borom bi nee na inna ilayna iyaabahum maanaam inna iyaabahum naka seen delluwaay ñoom jaam yi ilayna mi ngi yem ci noonu nit mbindeef yépp ci yàlla la ñuy mujj summa inna alayna topp war nanu isaabuhum seenub réglé allahu akbar summa inna alayna isaabuhum topp war na leen li nga xam ne mooy war nanu seenub réglé yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ni ëllëg mooy réglé jaam ñi waaw sootu fajiri yàlla mi ngi giñ ci fajar bismillahi rahmaani rahim wal fajri maa ngi giñ ci fajaru bépp bis way layaalin di giñ ci guddi ya asri yi fukk muy fukki fan yi tabaski wa safi di giñ ci safa muy peer lépp loo xam ni peer la wal witri di giñ ci witru mooy impair mooy lu tool prix wal fajri nag loolu dafa bari lool woo xawlu ali ak ibnu subayri ibnu abbas aw fajru awali yawmin min al muharram wala mu ngi giñ ci fajaru bis bi jëkk ci tam xarit min tan fajaru sann ci la at di bàyyi ko aw fajru yawmi naari wala boog fajaru bisu tabaski li anna fihi aksaru manafi njariñ yu gën a bare ngi ci sil aji nee na ci aj fihi qurbaat ay jaamu yàlla ngi ci aw fajru sil ijjati wala boog fajaru weeru tabaski li annahu xurina lëkkal nañ ko bii li layaali asri ci fukki guddi ya kon yooyu yëpp nekk na di loo xam ni ci wal fajri la bokk ci safo la bokk am ñu ni safo daal waa xawlu asru sil ijjati ba tey ñu ni li annaha afdalu layaali sanna maanaam guddi yooyu moo gën ci guddi at mi loolu firikat yi wax nañ ko waxiila iya asrul awaqir fukk yu mujj yi min ramadan la ñuy géñ waxiila asrul awal fukk yu jëkk yi min al muharram qawlu wa safu wal witru safaak witar qaala mujahid ak masrux a safu nee na peer mooy xalqu binde fi kulluhu qaala taala yàlla ne min kulli shay'in xalaqnaa zawjayn yàlla ne lépp bind nañ ko muy ñaar kon peer waaw mooy bindee fi witru mooy yàlla gisal ni mu koy waxe ne alkufru kéefër wal imaanu ak gëm walu daak njub wa dalaal ak réer wa saadatu texe wa shaqawatu ak texe di wa laylu guddi wa nahaaru ak bëccëg wa samaawa asamaan wal ardi ak suuf wal barru jéeri wal bahru ak géej wa samsu jant wal xamru ak weer wal jinne wal insu ak nit wal witru impair lu tool wallahu taala rek xul wallahu ahad gis nga ko waxi la am ñu ni asafu safaatu daadu day safaanu sifaatul maxluqin meloy bindee fi min na issi gis nga al issu tedd nga wa sullu ak toroxtaange tedd goo xam ni toroxtaange du ca am al issu wa sullu
wal xudratu kartan wala ci ak lottu wal xóotu force am force yaram wa doon fa ak doyadi wal ilmu xam-xam wal jaxlu ak réer wal basaru ak gis wal ama ak silmaxa wal wétru wétar infiraadu sifatillahi taala mooy weetu melo yàlla weetu ga mooy isu tedd nga bila sulin gontu torox waxudatun kartan bila asin ànd ak lot wa xuwatun am force yaram bila dofin du ànd ak lot wa ilmun xam-xam bila jahlin du ànd ak réer wa ayaatun dund bila mootin gu ànd ak dee waxila al witru yawma arafata li annahu taasihu mooy juróom-ñeenteel wa safu yawmu nahri mooy bisub loj ba li annahu asir mooy fukkeel ba waxila xayru salik yépp daal wax nañ ko ci kon mbokk yi suñu kàddu fii lay yem incha allah ba beneen alxamis ñu continuer yéen suratu wal fajri asa bayaanu linaas wa hudan wa rahmatun lil muttaqin sadaqa allahu al asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim